ñoo ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam man la Massayer Ndiaye nekk coordonnateur mouvement Carrefour Citoyen mu nekk dans le département de Bambey ak département bu Tivaouane ci biir département yooyu nag mu am ay communes yoo xamante ni ñoo composé mouvement boobu ñuy wax Carrefour Citoyen muy commune bu Baba Garage commune bu Kër Samba Kane commune bu Koul Dingiraay commune bu Lambaye commune bu Gawane ak commune bu Touba Lappé ci njëlbeen nag bi ñuy door di sos kuréel gii ñu ngi ko doon sos pour désenclaver localité yooyu mooy accès dafa jafe ndax ay yoon lañ yoo xamante ni yu ko traversé ay yoon yu latérite la maanaam ay tali yu xonq ci loolu la ñu sosee kuréel gi en 2017 di ci xeex pour ñu bitumeel ñu ko depuis 2017 mais ñu gis ni ba tey bitumage boobu amagul ñeel yoon yu jógee Bambey jëm Baba Garage continuer ba Mexe ak yoon yu jógee Touba Toul jëm Baba Garage continuer ba Kën Gànna di commune bu Touba Lappé si loolu nag bi ñu demee ba 2024 ñu gis ni jafe-jafe yoon rek nekkul ci suñu gox ba parce que éducation baa ngi fa santé baa nga fa sécurité baa nga fa notamment càccum jur gi ci gox yu mel noonu te ku wax zone boobu boo ko xamee nga xamante ni ci poumon wu Sénégal maanaam nit ñi dañ naan ci diggu Sénégal la nekk mais dama ni moom ci xolu Sénégal la nekk parce que c'est pas au centre jafe-jafe yooyu nag bi ñu ko boolee ci la ñu élargir champ d'action wu Carrefour Citoyen nii yematuñu sax ci xeex tali yooyu kase naam am na benn démarrage boo xamante ni nguur gi génn démarré woon na ko ba ñu ngi poursuivre travaux yi mais dañoo noté benn taxawaay boo xamante ni travaux yooyu taxaw na ko sama naataangoo yi nga xamante ni ñoom laa séqal liggéey bi muy les camarades du Carrefour Citoyen bu ñu ñëwee dinañu développer ci loolu bu ñu mel ni Moustapha Amar mi nga xamante ni moo nekk ci commune bu Koul bi ak ku ci mel ni Ndiouga Nguer bi nga xamante ni moo nekk ci commune bu Baba Garage bi ak Malick Diouf bi nekk ci commune bu Gawane ak Cheikh Ndiaye bi nekk ci commune bu Dingiraay bi ñooñu ñoo ñëwagun après yeneen camarades yi bu ñu ñëwee dinañ wax ci turu yeneen communes yi dinañ ci développé bu ñu ci développé bu soobee yàlla man tamit dinaa ñëwaat ma def synthèse boobu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di nuyu waa mouvement Carrefour Citoyen yi yëpp Malick Diouf la coordinateur communal commune Gawane ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di wax ne jafe-jafe yi comme yi fi mas souligné rek bokk na ci yin constaté ci commune Gawane di fa dund nga xamante ni santé ci la bokk éducation ci la bokk waaye tamit ndox ci la bokk électrification aussi ci la bokk yaakaar naa ñun ñeenti jafe-jafe yi mu wax dëgg yàlla am nañ ko ci commune Gawane ba màggal gi ñu génn rek forage bi nga xamante ni bii moo nekkoon commune Gawane amoon na jafe-jafe lu tolloog weer daanaka askan wi xawoon na jaaxle lool waaye nag message bi ko gouvernement bi jotee tamit taxaw nañ ci waaye nag loolu dafa doyut ndax boo xoolee commune Gawane li fa nekk 48 villages li fa nekk ci ay forage daanaka ñaar ngay wax wala ñetti forage bu amee jafe-jafe problème day am kon suñu sañoon ci côté ndox mi ñu yokkal ñu foofu noonu forage ndax man mii di wax ak yéen bokk ci commune Gawane dëkk bu naan Ndiène Thialaw am na forage bu ñu fa bënnoon depuis 2004 ba léegi mais ba léegi équipement bi ci kaw rek moo fa manqué am nañ suuf su doy te yaakaar naa ne tey forage boobu noonu buñ ko exploité woon dana jàpp ci xëyu ndaw ñi ndax comme que yàlla dogal nañ
ci àll bi lan dëkk am nañ suuf su baree bari jafe-jafe ndox lan am. beneen bi si topp tamit muy courant bi yaakaar naa am nañ 28 villages yoo xamante ni bi ba léegi amaguñu courant mën naa leen citer ñoom ñëpp waaye xëy na du fi xaj ba dëkk bi nga xamante ne bi sax fa la maire bi dëkk ñu di ko wax Ngawaay amul courant ay Daaroog Langaar ak Pël Njaay ak yeneen dëkk yi nu ay Kër Gana ak yooyu yëpp bokk na ci dëkk yi nga xamante ne bi amuñu courant kon tamit loolu tamit ci jafe-jafe yi la bokk. njàng mi tamit boo ci xuusee gaawaan amut lycée yaakaar naa CM la am benn CM moo fa nekk ñeneen ñi si des ñi ngi jànge ji commune Ngogam dëkk bu ñuy wax Ndéem ñu ci bëri foofu la ñuy jànge dox gi tamit métti ci ñoom ba telle sorte que maanaam di nga àgg niveau boo xamante ni daanaka dox gi moo lay sonal ak naaju tàng wi bu dee jamonoy sedd bi day dem ba élèves yu ci bëri dañuy bàyyi ndax jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel. bëgg nañ tamit bu nu mënee jàppale ci ay bis yoo xamante ni bii wala ay car yoo xamante ni élèves yi dinañ ci man di jàngale dinañ ci man di dem di jàng di ñëw loolu tamit ñu ngi koy lancé bu baax a baax. beneen jafe-jafe bi muy tali bi nga xamante ne bii ñun ñoo ko seex muy Bambey Mbaba garage Ngaay Mexe di tuubaatul Mbaba garage Kër Ngana nga xamante ni bii maanaam tali la boo xamante ni bii wax dëgg yàlla mën na ne suñ ko defaroon rek jafe-jafe yi ñu cité yëpp luy deñ lay doon ndax tali la boo xamante ni bii kenn wérantewul importance am ci réew mi te jàpp naa ne tali tamit gënu koo ëpp priorité ci réew mi ndax ci xolu Sénégal la nekk ndax tali boo xamante ne bii daanaka moo lëkkale Gambie ak Sénégal ak Mauritanie ak beneen boo xamante ne bii maanaam traversé ñetti route nationale yëpp tali gënu koo nekk importance te jàpp naa ne maanaam pour investir ci béréb tamit dafa laaj nga am yoon woo xamante ni soo bëggee jóg soo bëggee delsi nga delsi mais jafe-jafe yoon moom lan am mais fi ñu dëkkee daanaka soriwul mën ngaa xëyee foofu mën ngaa ndékkee Bawol ndékkee si Ndakaaru mën ngaa añee Dakar dem añee ji Bawol nga xamante ni 1 heure de temps foo jaar ci autoroute bi 1 heure de temps nga dugg kon ñun fi ñu dëkkee soriwul mais tey boo fa bëgg na dem boo wàccee Bambey bëgg a dem Baba Garage ñaari junni di nga ko fay te góoma sax dinañ la yóbbu jamonoy nawet yi kenn koo xamante ni sa soxna tamit toll na ci yenn état yi tamit da nga koy obligé nga jël ko andi ko Dakar ba yàlla defal ko tawfeex loolu lépp nag mën naa ne détail la yoo xamante ne bii tali bi moo ko waral kon foofu la ñuy wàccee suñu kàddu di jox suñu yeneen naataango yi. li nga xam ne moo concerné commune Baba Garage ak li ko wër mooy jafe-jafe yi bëri na tali bi nag mooy suñu priorité ci xeex bi ñuy xeex ku ne xam na ni tali bi nga xam ne moo jógee Touba Toul jëm Kër Sambakan ñëw Baba Garage dem Ngaay Mexe am entreprise bu ko ñëwoon ñu lancé woon travaux yi depuis le mai 2022 ba léegi actuellement ñu ngi si 30 mois te mi ngi war a nekk 18 mois durée bi kon déjà li mu avancé bari na trop diggante bi ci liggéey boo xam ne dañu woon lépp ñu ngi tegee kon état yi fi nekk nañ ñu wax ba xam lan mooy problème bi ñun mënatuñ dund souffrance yu métti yooyu depuis ay temps ñu koy xeex ba am yaakaar état bi fi nekkoon ñoo ñëwoon Baba Garage lancé pose première pierre yi liggéey bi avancé ñi bi ñu fi ñëwee liggéey nañ tuuti mais ba léegi liggéey bi day mel ni bu ñu liggéeyee benn jour toog 15 jours duñ liggéey te ñun dañoo sonn si tali yu métti yi ak grand yu métti yi ku fa jógee da ngay feebar beneen bi si nekk mooy suñu hôpital yi nañu si dimbali mu avancé ndax population ba fa nekk dañuy sonn bëgg a faju duñu mën a faju ñu leen yóbbu si ay Diourbel Bambey yooyu yëpp dafay métti si population xam si dëkk bi lañ bëgg ku soxla réew mi di nga ñëw si ñun sàkku ko ñu jox la ko boo paree duñ nekk si ñu la dégg on est marre sur ça duñ see sonn beneen bi mooy suñu ndox yi nañu si dimbali bàyyi ñoom suñu ndox forage yoo xam ne bañ koy lijjanti fekkoo fa ñu fi yor ko di ko gérer gestion bi dox normal muy génn ay comme ñu koy def sa dëkk bi dafa liggéey ñu ngi si mbayum noor keneen bëgg ko ñëw gérer ko du fa naan dafa dee dara loolu duñ ci d'accord tey duñ ci d'accord ëllëg ba léegi ñu xeex ko bàyyi wuñ ko ñoo ngi si beneen bi mooy suñu mine bi nga xam ne mi ngi nekk fee ñu ne si di si liggéey mine bi mu am solo ñuy tibb suñu phosphate yëpp di ko yóbbu si yeneen réew yi loolu lañ si mënul d'accord ñu ngi si xeex bàyyiwuñ si ilaa yoma ji dañ ciy continuer di si xeex ba ko ñu si am gain de cause ndax suñu suuf la ñoo ko moom lépp lu ñu siy def kenn waruñu see jiitu nañu xam nañuy doxale lañ fay génn ñu siy jariñu comme ñëpp loolu ñu ngi si interpellé état bi fi nekk mu ñëw taxaw si bu baax beneen bi ñu ngi tali bi nga xam ne mu jógee Baba Garage dem Ngaay Mexe tali boobu moom it ñu ngi posé première pierre bi depuis le 22 mai 2022 ba léegi mi ngi 30 mois moo doon nekk 24 mois kon li mu dépassé bëri na amul benn 1 mètre goudron ba fa nekk dara amu fa
ñi war a liggéey sax heure dem nañ fi ñu toll nii dem nañ kenn ñëwatu fa te loolu dañoo sonn beneen li si gën a métti mooy déviation bi dara baaxu ci kenn amul foo jaar nawet bi ñu bëri dañoo mujj ñàkk seen tool yi ndax béykat mënul jënd gerte ba pare taw am ñuy jaar si toolam di ko yàq duñ ko nangu ñu toll nit ñi di problème yi méttee métti la ñuy dund foofu diggante Ngaye Baba Garage bu méttee métti dama jëlal na diggante bi nga xam ne mooy Baba Garage ba dem Kër Ngànna dëkk sëñ Sidi Muxtaar nga xam ne diggante boobu diggante bu gàtt la mais jihaad la tali bu bon moo fa nekk kon ñi ngi interpellé état bi fi nekk tali boobu na ci wax na wax tali boobu beneen bi mu tali bi nga xam ne moo jóge Baba Garage dem Ngaye ñu taxaw ci defar tali boobu ndax ñoo ko lancé woon ba pare kon ñun nag sonn nañ ñi ngi wax état bi fi nekk ñu ñëw jublu si liggéey bi ndax il est temps ñoo waxoon duñu may kenn dara kon fal na leen on a fait presque 7 mois nañu taxaw ci liggéey boobu ñu liggéey ko ñun ñu dem ñun dañoo sonn Baba Garage dafa sonn ak li ko wër yëpp dañoo sonn jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokk journalistes yi vraiment xam naa man la Moustapha Amar dëkk commune de Koul di membre comité directeur Carrefour Citoyen xam naa kàddu yi du gudd parce que nag wax dëgg yàlla jàmbat bi benn la ndax mën naa ne jafe-jafe yi ñu am ci commune yëpp suñu commune am nañ ko waaye ñun dañu talul jooy benn jafe-jafe parce que problème yu yoon maanaam ñun dañu am jafe-jafe boo xam ne depuis 1939 ak tey mayatuñ ñu mën a jooytu yeneen jafe-jafe yi parce que tey xale bi gën a tuuti sax boo ñëwee commune de Koul di ko laaj lan mooy seen problème def naa la tali bi xale bi juddu sax barki dem mën a wax boo ko laajee lan mooy seen jafe-jafe def naa la problème yoon donc mën naa Massaer coordinateur ñëw na ci maanaam li taxoon jóg Carrefour Citoyen mooy suñu axe yooyu entre Mbaba Garage Ngaye Mékhé Mbaba Garage Bambey Kër Ngànna Mbaba Garage Touba Toul Kër Mbaba Garage yàlla dogal ñaari entreprise maanaam bi ñu defee appel d'offre ci entre Ngaye Mékhé Bambey Mbaba Garage Touba Toul yàlla dogal chantier boobu continuer entreprise Saabaan yor ko mu continuer di dox yeex lool comme li ci njuga wax mu amaat beneen procès muy diggante Mbaba Garage Ngaye Mékhé Mbaba Garage Ngaye Mékhé et Fass Boy Mansour Faye monsieur le ministre ñëwoon teg poste première pierre bi fële ci Mbaba Garage Ngaye Mékhé ba Fass Boy procès boobu la ñu xamul fan la ne benn entreprise bi ko yoroon muy CSE dañu xëy jël seeni bagage dem seen yoon dëgg la ñu ngi jaajëfal monsieur le ministre El Malick biñ ko ci bindee laaj ko moom tontu nañu ministère tontu nañu mais xam nga dañu am jafe-jafe parce que monsieur le ministre su fekkente ne ñun bi ñu bindee lettre laaj leen dañuy tontu et alors moom bu demee ci plateau télé yi dañuy dégg muy wax yeneen wax yu bokkut ak suñu ay jafe-jafe daf ñuy jaaxal dem na fi plateau lu ci mel ni TFM ñu dégg ko muy wax ni procès bi nga xam ni Mbaba Garage Saabaan bi ko yoroon entreprise bi ko yoroon changé nañ ko jox ko Saabaan et alors Saabaan moo ko yor ba léegi wëlbatiku demaat ñu dégg mu ni procès bi nga xam ne arrêté woon na muy Mbaba Garage Touba Toul aussi reprendre na mu mel ni ñun jafe-jafe tànk la ñu am moom à chaque fois buy wax di ñu wax jafe-jafe maanaam ku ñu di ñu indil ay tuufaay pour ñu faj suñu ay bët loolu nag bu amee dañuy jàpp ne ñun suñu problème réglé wu wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal Carrefour Citoyen am na lu ñu ko miine am na position yu mu yàgg a jël am na taxawaay bi am na xeex bi te loolu sax moo tax nguur gi fi nekk nii ministre yi fi mas a jaar yépp moo xam ba ci Abdoulaye Daouda Diallo Mansour Faye Omar Youm institution ministre yi fi mas a jaar ba ci même Macky Sall président ñoom ñëpp képp ku fi mas a toog dalal na Carrefour Citoyen ànd ak waxtaan ak ñoom di avancer ci jafe-jafe yi donte dañu doon dig léeg-léeg duñ ko def am ci loo xam ne commencé nañ ko am na tamit fu ñu àggoon ak ñoom suñu sañoon nag wax dëgg yàlla duñ fa àgg ak nguur gi ndax am nañ yaakaar ci ñoom bu baax a baax a baax dañu leen di ñaan monsieur le ministre El Malick monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tali bii ñuy jooy nekkul jafe-jafe wu commune de Koul kese dépensé na ko parce que tali boo xam ne dafa lëkkale tali route de Saint-Louis bi continuer direct ba Fatick nga xam ne mooy comme ni ko mbokk mi waxee léegi Mauritanie ak Gambie taqale ñaari réew loolu tali bu concerné Sénégal yépp la kon loolu nañ ci jàppale li nga xam ni moom mooy 25 kilomètres yi nga xam ni moom moo ñu ci soxal 25 kilomètres yi liggéeyoon nañ ko ba mu avancé ba moom moo ñu bindal lettre xamal ñu ni liggéey bi avancement de travaux yi passé na plus de 50% kon loolu li ci des bariwul kon CSE bu jëlee ay bagages am dem te ñu dégg ni yenn financement moo indi jafe-jafe yenn tali yi nga la waay su fekkee am na yuy reprendre 25 kilomètres yooyu nañu ko yeggalal loolu lañ koy ñaan jafe-jafe yi bëri na commune de Koul mais taluñu beneen parce que ñun problème yoon lañu am bi yoon ba norme bu jëkkoon bi nga xam ne tali baa fi newoon lu muy métti métti dañ doon jàll mais cette fois-ci dañu am problème vraiment dañu am problème ñu ngi ñaan loolu monsieur le ministre monsieur le président ñu ngi leen di ñaan salaamaaleykum wa rahmatullah
fii nag ñàkk lu nu neex moo tax ñu ñëw fi suñu amoon lu nu neex tey duñ fi ñëw dafa am jafe-jafe yoo xam ne nii dafa dab suñu gox bee depuis 1939 lañ wax ba léegi ñun ñooy ñu koy mujjee xeex mooy suñu problème mu tali yi metti na sonn na Bawol mi ngi nii soriwul Kajoor mi ngi nii soriwul mais pour nga dem fa problème la yow ndax nga mën a dem buntu Pikine fay 1500 wala 2000 wàcc Bambey wala nga wàcc ndàngal ma ñu bëgg laa yóbbu sa village Mbaba Garage ñu bëgg fay laa 6000 francs wala 7000 francs loolu lu ko waral yoon bu baaxul yoon bi su baaxoon kon duñ ne fii di wax ministre bi nag ak état bi ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla nañ ñu dimbali ngir yàlla ñu ger suñu gox yooyu atu ndàngal ma Lambaye nga xam ne boo xoolee atu ndàngal ma Lambaye chaque jour plus de 100 personnes dinañ fa wàcc mais mënoo am yoon bu baax boo xoolee 9 kilomètres la ndax atu ndàngal ma Lambaye 9 kilomètres la mais te actuellement nii pour nga wàcc ndàngal ma dem Lambaye bu la fa 8 heures du guddi fekkee ba mu tee dafa ngay fanaan ndax yoon bu bon ministre bi ngir yàlla nanu gestu yoon boobu 9 kilomètres ak si ndàngal ma Lambaye autour APS bi Ila Touba bi da nga koy jéggi noonu même suñu mënee wutal wàccukaay foofu sax ngir yàlla mu defandu ko moo nu gënal mais yoon boobu métti na trop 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 ak si ndàngal ma Lambaye na ci ministre bi ngir yàlla jàppale nu ñu defaral nu yoon boobu parce que Lambaye boo xoolee 52 villages la ëmb benn ci santé mooy la amuñu hôpital bu baax amuñu yoon bu baax nañ ñu dimbali ngir yàlla beneen bi tamit dinaa si woon muy wàllu courant bi boo ñëwee au niveau de Lambaye am na dëkk yoo xam ne rek dinaa ko citer rek mooy yi nga xam ne nii mi ngi féete ci côté Kayre Malick mi nga xam ne man fi laa dëkk Kayre Malick amul courant Mirina Diop amul courant fu ñuy wax Kéré Mbay amul courant Kalom Kese ak fu ñuy wax Thiala ak Kër Ndiag dëkk yooyu amuñu courant Kayre Malick bokk na ci commune bu Mbaba Garage Kayre Malick amul courant diggante ba Andia bi motul 3 kilomètres yaa ngi dégg Saate amul courant fu ñuy wax ñéeg amul courant dëkk yooyu yëpp amul courant ngir yàlla ñu ngi ñaan état bi ñu jëm noo indi foofu courant ndax nekk ak lëndëm moom dafa xewe kenn ku nekk xamee ni ñëpp danoo soxla courant pour nga seet sa portable sa problème la nañuy dimbali ngir yàlla indi nu courant bi suñu yoon yooyu ñu defaral nu ko loolu rek mooy suñu loolu rek mooy suñu problème jërë ngeen jëf. man maa ngi tudd Cheikh Ibrahima Ndiaye di vice coordinateur du mouvement Carrefour Citoyen dëkk itam ci commune bi ñuy wax Dingiraay bokk ci arrondissement bu Mbaba Garage je crois que wax ji moom daanaka benn lay doon ndax ñun ñëpp dañoo bokk jàngoro joo xam mënuñu koo séddoo jàngoro ji nag ñun dañoo sopp rek xëy na wala ñu am yéene porter combat bi muy tali yooyu mais tali yooyu ça dépasse largement 4 communes yi nga xam ne cité nañ ko fii ndax déjà zone boobu rek lu mat 8 communes lu mat 12 communes yoo xam ne tali bi da leen impacté mi nga fa. beneen bi ci des itam muy tali boo xam ne tey jii man dama naan changement amagul ci Sénégal wala changement amagul sax ci Afrique laay wax parce que man jàpp naa ni idée bi nga xam ne moom la colon yi amoon je dis bien colon yi idée bi nga xam moom la colon yi amoon ba tracé tali boobu di Bambey di Fatick Bambey Mbaba Garage Ngaye Mékhé yaakaar naa idée boobu ñii fi nekk tey waroon nañ koo xam parce que tey ji ñoom bu ñu tracé loolu c'est parce que ñoom am na benn vision bu ñu amoon am na tamit benn savoir bu ñu amoon boo xam ni xam nañ ne mi ngi ci gox boobu xam nañ tamit importance su gox boobu ak li mu dajale lépp kon tey bu ñu demee ba 89 ans après wala 90 ans wala 12 ans après ñuy jooyaat le même problème boo xam ne suñuy maam ak suñuy baay ak suñu ñëpp doon nañ ko jooy yaa problème autorités yi nag war nañ ñoo geestu ndax wax dëgg yàlla pourtant li ñeneen ñi def mën nañ ko xëy na defin bi moo wute kenn dàqu ñoo sànni xeer kenn dàqu ñoo manifester kenn dàqu ñoo génn aussi donte bi mujj bi lañ opté muy génn bi parce que ñi ñu war a waxal à chaque fois muy ñi fi jóge rencontré nañ mbooleem ku fi yoroon infrastructure ministre des infrastructures rek rencontré nañ la muy ba rencontrer le président de la République Macky Sall
ñii nga xam ne ñoo fi nekk itam c'est vrai que yàgguñu fi mais li ñu war la woon ak ñoom ci def ci bind leen def nañ ko bind nañ ñaari yoon le ministre El Malick Ndiaye mu répondre ñu beneen bi itam demandé nañ ko aussi à ce que ñu rencontré ko comme ni ñu daan rencontré ay moromam mais amagul suivi ñu ngi koy topp nag mais amagul suivi loolu lépp ngir wane ni ñun ñi ngi fesal suñu naqar quoi te naqar bi nag wax vraiment day bëgg a yàgg te buñ sañoon tamit bon suñu conférence suñu wax ji mu bañ a tomber dans l'oreille sourde des autorités quoi. leneen li ci des nga xam ne dañ koy wax muy tali yi ba léegi parce que yaakaar naa axe yi gars yi dindi nañ ko léegi mais dafa am benn axe bu des parce que bu nee Baba Garage bu nee Bambey Baba Garage Ngaye Mékhé ba Diogo dañuy waxaat aussi nii Touba Toul Kër Samba Kane Baba Garage Dingiraay Kër Ngana ba Thielma mooy dem foofu ñu gis ni tali boobu nga xam ne ñun ñu ngi dëkk à moins de 120 kilomètres de Dakar wala 120 kilomètres de Dakar nga xam ne ñun bu ñuy quitté foofu tey jii rek man je me rappelle sama frère def na choc ci autoroute bi Bambey ma jógee Dakar moins d'une heure de temps maa ngi hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Dakar bu Touba dem naa ba yegg ba toog di xaar ñu ne ma ñu jógee Kër Madiop ci sama dëkk yeggsee bi te loolu lépp li ko waral mooy ay route yu bon ñun ñoo dëkk à 120 kilomètres de Dakar ba pare bu ñuy ñëw Dakar on est obligé de nous réveiller à 1h du matin pour jël horaire te bu la horaire bi rawee perte nga bu la horaire bi rawee perte nga dans la mesure où boo yurut loo xam ne man nga ko bàyyee parce que kalandoo yi boo dee cëpp Bambey tey ji jëmoon Baba Garage wala nga jëm Dingiraay li nga ko fay au moins 13000 francs man boog moo ko jëloon Bambey war ko yóbbu ba Kër Madiop parce que Kër Madiop ak Baba Garage c'est 12 kilomètres dinaa fay au moins 15000 francs bu dee Jakarta rek da nga koy fay 10 000 francs man bi ma fa mujjee waaj man yàlla natt na ma man fanaan naa ci péage Baba Garage ndax lan c'est pas parce que mënu ma woon a fay 10 000 parce que yor naa ko mën naa ko fay mais dafa am benn injuste boo xam ni daf ñoo dal boo nee Baba Garage laa jëm rek boo wàccee Bambey boo nee Baba Garage laa jëm wala Dingiraay laa jëm rek day am beneen bët bu lay xoole di la stigmatiser loolu rek déjà jar na ñun ñu defaral ñu suñu tali yooyu au delà de volet économique bi mu am toujours ci tali bi nga xam ne mooy Baba Garage Kër Ngane tali boo xam ne bu duma ni sax Baba Garage da nga naan Touba Toul Baba Garage Kër Ngane tali boo xam ne ñun mën nañ ko tuddee une route fédératrice parce que route la boo xam moo lëkkale Tivaouane ak Touba tey jii jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi dañ koy am à chaque fois ci màggal tey jii boo xamante ne tali boobu defar nañ ko kenn jëratul nga pourquoi ñuy jaari ba Bambey di dem Touba pourquoi ñuy jaari ba Bambey di dem ay Mauritanie wala faneen ak faneen tali boobu c'est tellement droite boo xam ne boo ko jëlee tey jii moo gën a gàtt en temps réel mu yóbbu la fi nga jëm jóge Touba dem Tivaouane jóge Dakar dem Touba jóge Dakar ñëw Baba Garage sans problème jóge Baba Garage dem Diogo tey jii nga xam ne kii yi fa am yëpp entreprise yi fa am yëpp muy ci wàllu jën yi muy ci wàllu yeneen ak mbay mi ak yeneen problème yi fa am yëpp mooy buñ ko defaree ba pare wala buñ amee entreprise yooyu ba pare fan la ñuy jaarale suñu marchandise yooyu pour mu dem ci dëkk yi et ça loolu handicap la beneen bi ci des mooy toujours dans la commune de Dingiraay nga xam ne xëy na jàngoro jooju sax dal na Baba Garage dal na ñeneen muy problème sécurité imaginez nga ñëw arrondissement Baba Garage benn poste de gendarmerie moo fa am benn poste moo fa am te poste boobu moo war a contrôler Kër Samba Kane Baba Garage Dingiraay tey jii boo xamee ni Dingiraay am na benn jafe-jafe bi ñun ba nu woo gendarmerie bu fekkee ni ñun dañoo woote Baba Garage woote Kër Samba Kane war ñu wooteendoo yaakaar naa solution du am foofu benn parce que néew nañ ci équipe beneen bi aussi néew nañ ci matériel muy ay oto muy yeneen ak yeneen donte commandant ba fa nekk vraiment mi ngi def kéemtalaay kàttanam tey jàmbaar la mi ngi diglu askan wi mais dafa néew doole kon tey jii war nañoo mën a defal au moins mais commune bu ne sax ñu def fa benn poste de police wala dara wala ñu xool yeneen poste yi fay def
tey jii da ngay ñëw ñun ay Bawol lan li ñu man mooy sàmm ak mbay lañ am mais instant yi boo sàmmee ñu sàcc nga yóbbu sàcc bi gendarmerie wala nga yóbbu ko faneen ak faneen 2 jours après une semaine après yaa ngi moomay bokkaat penc mi bon question bi ni posé yow mooy pourquoi beneen bi ci des mooy mbay mi boo xoolee ñun ñi dëkkee nga xam ñun ñoo dëkk ak sàmm yi à chaque fois ay attee ki xeex rek ngay def parce que sàmmkat bi day bëgg a ñëw jëfandikoo tool bi borom tool bi aussi du nangu ko laal toolam quitte à ce que ñuy reyante am na fa bu du benn du ñaar man mii di waxee yéen ni am naa fa rak boo xam sama doom bàyyi la pël dagg na loxo bi cor ak ñeneen ñoo xam mun leen net am koo xam barki de moo njaay commune Dingiraay am na koo xam jébi leen teppi kan moo ko def sàcc bi léegi nag tuddatuñ ko sax sàcc parce que agression la loolu moom agression la ñëw ba ci biir kër nit ñëw ba ci néegu nit loolu moom doon sàcc loolu agression la te pourtant noonu lañ dëkkee ak ñoom mënuñ ci dara leneen li ci des mooy ci cadre xëy na njàng bi moom ñëpp ñuy wax nañ ko jafe-jafe yi ci am yaakaar naa xam nañ ko tey jii boo xoolee arrondissement bi yëpp ñaari CM moo fa nekk mooy CM bu Dingiraay nga xam ne récemment lañ ko bi yàggul beneen bi mi ngi Babacar nga xam ni ñun sax dañ leen di créer problème ñoom ñi nga xam ni CM bi nekk na seen kër CM bi nekk na seen dëkk ni leen di créer problème mooy man bu ma amee doom damay xool Serigne Saliou Seck ma dëkk Babacar ma ne ko man sama doom am na BFM wala am na kii dama bëggoon mu nekk sa kër mais ñi xam Serigne Saliou Seck ñëpp bu ñu ko defee fan la Serigne Saliou Seck jëm dañuy dem mooy ñoom ñi nga xam sax ñoo am CM bi wala ñoom ñi nga xam CM bi seen dëkk la nekk dañuy am problème mu accueil recevoir élèves yi fi dëkk wala kii loolu tamit beneen problème électrification rurale je crois que nguur gi fi jógee am na lu mu ci def ba am na ay villages yu bari yoo xam ne à travers PUDC bi am nañ courant mais doyut tey jii fii ñu toll nii war nañoo toll foo xam ni électrification rurale bi à 100% la war a doon parce que bu fekkee ne dëkk yi dañoo am yii dëkk yi amuñu ko yii bu boobaa sax day dem ba day jaxase sax gouvernant yi maanaam maire yi fa nekk parce que danaa maire bu moo def kii moo faral kii alors que demoo noonu kon loolu tamit ñu ngi ciy soññaal bu baax. man la Massayer Ndiaye maay coordonnateur u Carrefour Citoyen nekk ci département bu Bambey ak bu Tivaouane tënk nag ay communes yu bari lu ci mel ni Baba Garage Kër Sambakan Dingiraay Koul Gawane ak Lambaye tey nag li ñu andi fii ñuy def conférence de presse fii ci siège FRAPP bi mooy ay jafe-jafe yu bari jafe-jafe yi lu ci njëkk mooy yoon te ku ci xam ni ku nekk xam na ni yoon boo ko amul dina jafe sa dund ñoom 1939 lañ ñu tracé la ay yoon ñi ko tracé woon ay tubaab lañ tubaab yooyu xëy na xamoon nañ lan mooy ay njariñu yoon ndax gisoon nañ ni waroon nañoo lëkkale chemin de fer bi nga xamante ni moo jógee Tivaouane moo jógee Dakar dem Saint-Louis ak chemin de fer bi nga xamante ni moo jógee woon Dakar jëm Niger ñu koy wax chemin de Dakar Niger loolu ñoom ñu bëggoon a lëkkale ñaari chemin de fer yooyu bëggoon a lëkkale aussi diggante Mbakol ak Touba Toul lëkkaloo googu nag ñoom li ñu ci jublu woon mooy émanciper le pays naam bu dee dañuy émanciper le pays tamit seen njariñ moo ci nekkoon ndax doon na leen njariñ pour ñu gën ñoo mën a exploiter waaye fi mu ne ñii nga xamante ni am nañu indépendance dañu jàpp ni kenn duñu exploiter suñu njiit yi nga xamante ni ñoo fi daan nekk depuis 1960 waroon nañoo gën a bàyyi xel yoon yi nga xamante ni ci la ñu nekk. du ma ci nekk di guddal ndax sama naataangoo yi wax nañ ko ndax li ñu war a wax dafa bari ndaxte bu dee question yoon yi am na lu ñuy wax la santé mu ñuy xaar muy wér-gu-yaram gi suñu zone yooyu ci ay milliers et des milliers d'habitants doo fa dem nga fekk fa benn centre de santé mais ay poste de santé nga fay fekk poste de santé bi nga xamante ni mooy poste de santé wu Tawafal ma gën ko cee miin maa ngi koy wax léegi ci sama njëlbeeni wax ni poste la boo xamante ni amul sax infirmier chef de poste nga ñëw poste de santé bu Baba Garage di fa fekk ay jafe-jafe comme lan ay écho jigéen ñi mënuñu koo def
te problème boobu nag moom la ñuy jàpp ni moo am Dingiraay moo am Gaawaan moo am ci yeneen communes yëpp moo am Koul kon mbiru wér-gu-yaram bi aussi état bi war nañu cee gestu ndax bari na ay case de santé yoo xamante ni ña nga fa woon dañoo tëj fi mu ne te case de santé warul tëj léegi maa ngi fàttali xëy na suñu juddu xaw ma war na xaw ma warul mooy ci àll lañu juddoo ñu yóbbu ñu ci kër ga xamuñu sax hôpital waaye jamono yooya loolu mënoon naa nekk parce que suñu yaay yi xëy na nañ daan dundee wala la ñu daan dundee doon nañ leen permettre ñuy mën a accoucher ci condition yooyu mais fii ñu toll ak alimentation bi nga xam bi ñu am ak lekki ni mu bone ak liggéey bi nga xamante ni nit ñi ngi koy def moo permettre nit yi amee doom ci kër te ñun fa suñu jigéen ñi di amee doom nekkul ay bërëb yoo xamante ni ay bërëb yu mucc ayib la kon ñuy waxaat état wu Sénégal bi ni ko waaw baax na ñu def réduction des comptes baax na ñu wax ni dañoo falsifier ay chiffres pour ñooñu ñëw rendre compte mais baax na aussi waa droit de l'homme xam ni tamit am na àq ak yelleef doomu aadama yoo xamante ni ña ngi koy bafoué ca gox boobu kon Sénégal état bi nga xamante ni moo fi nekk régime bu bees bi ñi ngi koy invité ca zone booba ndaxte ay jafe-jafe kase moo fa nekk bu weesoo question wu santé bi maa ngi bëggoon a wax aussi ci question wu suñu forage yi nga xamante ni ñoo fa nekk te Aquatech teg ci loxo Aquatech nekk benn société boo xamante ni nekkul une société nationale bénéfice yi nga xamante ni mi ngi koy def mu koy jël muy dimbali yeneen réew ci seenum njàng yeneen réew ci seen i école wala yeneen réew ci seen santé alors que Sénégal rawatina ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkkaanu ndaw yooyu mën nañ ko yaral seen bopp bénéfice boobu bu am njeexintal ci li nga xamante ni mooy suñu askan woowu. lu mel noonu nag li muy daal dafa bari mooy tax may def transition di ñëw ci phosphate bu fa nekk. phosphate boobu nga xamante ni dafa nekk depuis 2015 2016 mu fay exploité ñu koy imposer mu respecter les principes de RSE naam am na ci yoo xamante ni peut-être ñi nga coy ñok-ñoklu mais le des daa bëri lu tax ma ne le des daa bëri ndax am na fa benn société bu ñuy wax PMS ay indien ñoo fa nekk fees fa dell la ñuy liggéey sénégalais ya fa nekk man ko te dëkk ca zone ba te code bi dañ leen a wax ni leen bu nekkee am nañ li ñuy wax compétence yu égale la priorité revient aux populations directement impactées mais loolu dañoo gis ni dañuy violer règlement boobu te loolu nag dañoo pare pour faire face leneen li ma bëggoon a waxaat aussi mooy day ñëwaat ci mbiru yoon yi rek parce que mënoo comprendre Kër Samba Kane am mine de carrière mais Kër Samba Kane tey boo nee ndàngal ma Kër Samba Kane jaar Lambaye ba tey yoon woowu mënut a baax moo ne day carrière boobu foofu lañ koy tibbee di dem di defar ay yeneen yoon yu gën a sori ci Sénégal ñun ñu bàyyi ñu noonu loolu aussi nekkatut loo xamante ni dinañ ko mën a seetaan mbiru sécurité bi ku ci nekk xam na ni ñun sàmm ak bay la ñu am tey bu ñuy sàmm xëy na ñeneen ñi dañoo gis ni foofu la ñu mën a investir seen xaalis ndaxte banques yi gis nañ ni dafa ak système bancaire bi ni mu demee dañoo am jafe-jafe pour di jotaat ci seen xaalis wala dañoo am jafe-jafe ak banque yu leen di dagg ak ay taux ñuy décider di investir ci ay xar ak ci ay nag mais xar yooyu ak nag yooyu ngay investir pour di sàmm jafe-jafe bi ci nekk mooy da ngay exposer sax sa famille sàcc yi yamatuñ ci ñëw di ko jël mais dañ cay yokk bu ñu ñëwee di la cor wala boog sax bañuñu ci ba jël sa bakkan pour yóbbu li nga xamante ni moom nga fa yor loolu nag li ko waral ñu jàpp ni sécurité bu doyul moo fa am ndaxte boo dee xool dans l'arrondissement de Lambaye benn caserne de benn brigade de gendarmerie moo fa am te brigade boobu dafa sorante commune rawatina digganteem ak commune Gaawaan ba pare dañuy noter ni effectif yi doyul loolu mooy jafe-jafe bi nga xamante ni moo am tamit arrondissement Baba Garage nga xamante ni benn
brigade boobu la am te seen effectif yi ñun li ñu remarqué mooy nekk na ni ay effectif bu ndaw la ñuy wax état wu Sénégal ni ko Carrefour Citoyen pare na pour accompagner ko ci loolu pour sécurité ba gën a ñoŋ foofu loolu bëggoon naa ko ci yokku caserne sapeur pompier aussi waroon naa am ci zone ba ndaxte zone la boo xamante ni comme dem fa yombul waroon nañoo fexe ba tey bu ñuy secourir mu nekk secours yoo xamante ni yu gaaw la parce que man fekkee naa ay accident yoo xamante ni laataa waa sapeur pompier di ñëw nit ñi xaw nañoo tuskare beneen bi mooy ñun waa Carrefour Citoyen daan nañ faral di jël ay décision ci ay élection mën a sanctionné lool nag ndaxte saa bu ñu jëlee décision ba ni d'accord ñoo diw wala d'accord ñoo liste diw wala d'accord ñoo nguur diw rek daaneel nañ ko ci zone ba ñu nekkoon élection yu ñu jëm nag muy le 17 novembre nekkul loo xamante ni dinañ ci dugal suñu loxo mais dañuy yor suñu ay bët di xool ñi nga xamante ni investir na leen ci liste yi ñu leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm et que le meilleur gagne waaye nag képp koo xamante ni gagné nga ci ba dem assemblée nationale di nga xamante ni ñun ñoo nekk ci assemblée bi ci biti waaye yow yaa nekk ci assemblée bi nga xamante ni yaay la voix autorisée li askan wi nam ñoom xam nañ ñu ko parce que ñooñu ko gën a xam bu dee ñanga ca ñu applaudir leen accompagner leen waaye bu ñu defee naka sudul noonu aussi ñun xam nañ ne naka la ñuy jàmmaarloo ak ñoom te duñu hésiter def ko loolu tey jii nii mes chers camarades su nekkee amul dara loo xamante ni fàtte naa ko tey daal waa mbiru courant bi mu am ay dëkk yu baree bari yoo xamante ni amuñu courant ci gox boobu boo dee xool sànq ñi ngi may wax ni ma commune Gawane lu mat 28 villages nga fa amuñu courant même courant dëkk bi nga xamante ni fa la maire ba dëkk sax amuñu courant loolu nekk loo xamante ni lu ruslu la boo ñëwee Baba Garage am na 23 villages yoo xamante ni amuñu courant loolu moo xew ci commune Koul ba loolu moo xew ci commune Dingiraay ba moo xew ci commune Lambaye bi te courant nekkatut loo xamante ni yëfu bakkan la rek mais dafa doon loo xamante ni mënatul ñàkk ci dundinu doomu aadama loolu tey mbokk yi moo ñu dajale woon fii nga xamante ni mooy siège u FRAPP bi pour jàllale ko bés yi di ñëw nag dinañu defaat yeneen activité incha allah yoo xamante ni bu ñu gisul résultat ci li ñuy def bon dinañu amaat beneen taxawaay ok jërëjëf.